asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi soppe yi am ngi jàmm yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar sunu kàddu di bawoo ci université bu mag bi di Wilane TV tabarakallahu di jiital ci nuyoo bi directeur bi muy Serigne Alioune Wilane di ko ñaanal yàlla tawfiix di ko ñaanalit télévision bi bokk ci télé yi nga xam ni àddina bi yépp a ngi leen di dégg te muy gën dee dollee tasaare njariñ ci àddina bi ni muy faral di def rek ci mbaaxam léeg-léegi mu ñëw daal di yëkkati benn sujet ni ndax duñ ci waxtaan waaye tey comme dafa dugg ci wàllu ñaan yàlla ak importance su ñaan yàlla wax dëgg yàlla borom bi tabaraka wa taala moo wax ni ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen aaye bu doy waar la nag ndax yàlla bu tënkee kàddoom boo ko tinkee da ngay gis ni lu baree bari xaj na ci xam nga bi mu koy wax moom borom bi ñaan leen ma may leen faram fàccewul ni ñaan leen ma lu bon wala ñaan leen ma lu baax looloo tax ñii ñaan lu baax daw làqu fa ñii ñaan safaan it daw làqu fa ndax daf ni ñaan leen ma may leen rek bi ci desit neewul na ma ku baax ñaan wala na ma ku bon ñaan moo tax ku baax sañ a ñaan ku bon it sañ a ñaan ndax aaya bi moom dafa ëmb ñu bari ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na mooy ngànnaayu jullit addu'a silaaxul muumin Serigne Cheikh bi mu koy leeral sunu kilifa yal na ko yàlla dolli leer dafa wax ni yonent bi muy dem ñaan la fi bàyyil njabootam ni bu ngeen jàqee rek ñaan leen tubaab nag moom buy dem bomb la fi bàyyil njabootam ni bu ngeen jàqee rek tiire leen waaw kon nga xam ne ñaar yooyu bokkuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu dul woon ñaan yi ngeen di ñaan yàlla jéppi leen du leen faale ñaan yooyu nag dafa am waajtaay bokk na ci waajtaay wi mag ñi dañu ko daan def di waajal sax la ñuy lekk di taamu mu lew ndax bu ñu ñaanee yàlla déglu leen di dem bay settantal sax la ñuy sol bu lewee rek boo ñaanee yàlla déglu la barab ba nga koy defee jublu ga ngay jublu xibla yépp ci la bokk ba ci moment yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeenti période bunti asamaan dina ubbeeku ne ŋàpp pour préparer xaar ñi ñaan pour ñaan gi jàll nee na jamono bu yéefar yi jaamaarloo ak jullit yi di waaj a xeex moment yooyu dañuy ubbi buntu asamaan boo ñaanee rek mu nangu nee na jamono yi taw bu baree bari nee na boo ñaanee yàlla mu nangu nee na itam inda ru'yatil kaabati jamono boo nee dajji sa bët ci kaaba gi di sa premier visage te du mooyoogoo loo ñaan yàlla mu nangu pour wan la ni mag ñi kenn amul seen fay bi may préparé dem Màkka 2004 damay tàggu benn góor gu mag muy Serigne Mouhamadou Seck nekkoon njaboot ci Cheikh Yirim Ndumbaan Seck nekkoon góor gu baax gu miin Màkka ma dem di ko tàggu daje fa ak góor gu mage góor gi ni ma yëg nga ne yonent bi nee na boo nee dajji ci kaaba gi rek tànnaloo nañ la loo ñaan tànnaloo nañ la genn ñaan boo ko ñaanee du rate ñaan ga day nangu ma ne ko waaw mun ma boo demee looy ñaan comme genn ñaan rek lañ la tànnal waxul ne boo ñaanee yeneen ñaan duñ ko nangu de mais ru'yatul kaabati sa njëkk gis kaaba gi nee na tànnaloo nañ la benn ñaan ma ne ko xanaa bu ma demee boog ñaan gudd fan mun ma waaw boo guddee fan te wéroo yoroo nag ma ne ko kon boog ma ñaan am mun ma waaw boo amee te guddoo fan wéroo nag ma ne ko waaw kon ma ñaan boog wér mu ne boo wéree ba pare guddoo fan amoo dara nag lu ma wax rek mu teg ca baat mu ni ma ne ko kon nag nu may def mu ni ma comme léegi
genn ñaan lañ la tànnaloo boo nee dajj ci kaaba gi da nga naan yàlla maa ngi lay ñaan lu ma la ñaan yàlla na nga ko nangu soo ca jógee nag dem ñaani lu la neex. dinañu nangu ñaanit inda iqamati sola boo demee bay taxawal julli foofa tamit dañu ubbi buntu asamaan yi kon dañ ko ubbi ci ñeenti place buy taw bu metti booy taxawal di julli bu yéefar yi ak jullit yi jaamaarloo ji waaj a xare wa inda ru'yatil kaabati ak jamono boo nee dajji jàkkaarloo kaaba gi mu ne ñeenti moment yooyu yëpp yàlla def ci nangu ñaan. yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam toog na ak sahaaba yi ñu laaj ko ni ko yow ki yàlla yónni turu yàlla bi nga xam ne loo ci ñaan yàlla mu nangu fu mu ne mu ne leen seet leen ko ci ñetti saar seet leen ko ci suratul baqara wala suratu ali imran wala suratu taha ñu ni ko bàyyeegunu la de bu dee suratu baqara fan la war a toll mun leen seet leen ko ci diggante bii allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayum xool leen ko foofu ñu ne ko d'accord bu dee suratu ali imran fan la war a toll mu ne seet leen ko ci diggante bii alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayum ñu ne ko bàyyee gun la de bu dee suratu taaha nag mu ne seet leen ko ci diggante bi wa anatil wujuhu lil xayil qayum ñu ne ko kon nag alxayul qayum la ndax ñetti verset yi nga cité yépp bu ci nekk baat bi da cee ñëw ca la leen jox fa yaa xayyu yaa qayyumu ca la leen jox yaa xayyu yaa qayyumu bi rahmatika astaxiisu laa takilni ila nafsi tarfata aynin waslix li sha'ni kullahu loolu li muy firi mooy yaa xayu yaa qayuumu yow aji dund ji tey sax te dëgër dàkk bi rahmatika astaxiisu maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande laa takilni ila nafsi bul ma bàyyeeg sama bopp tarfata aynin lu mu tuut lu toll ni catu bët bul ma bàyyeeg sama bopp waslix li sha'ni kullahu defaral sama mbir yépp loolu la baat bi di tekki texte boobu boo demee ci téere xadis yi mi ngi ci waaye Seydi Hadji Malick yal nañ ko yàlla fayal tëgg ci bayit muy fa yaa xayyu yaa qayyuumu yallaahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati Seydi Hadji Malick ba ma woo yàlla ci turam yu sell yooyu ni maa ngi ñaan ci barke tur yooyu yow yaa xayyu yow aji dund ji te fàcce woo ci luy dund yaa qayyuumu yow aji sax ji wala dàkk di saxal lu nekk wala di dëgëral lu nekk yallaahu rabbana yow yàlla mii di sunu boroom ilayka tawassalna noo ngi sàkkoo agsi ci yow bi xayril bariyati jaare ko ci ngën ji mbindéef mel ni yàlla def ko ne loo bëgg mu ne wa shafi'ahu fii na nga def mu ramunu fi liqaayi ca daje ba muy bis penc wa kullun naa ndax nun ñëpp kat si wal xibbi ku dul soppe boobu di Seydina Muhammad mawsuufun bi ru'bin wa rahbati dina ràngoo melokaanu tiitaange ak rët ak jaxasoo kon nag noo ngi ñaana jokku jëm ci yow jaare ko ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ni sax xunóot bi ñuy def ci jullit suba wutaloon na ko moment mooy moment yu amee jaaxle mbaa mu dëgmal xare buy julli fajar te rakaa bu mujj ba la muy mujj mooy xunóot waaye nee na du ko def ci jamono yu nekk mi ngi daan dàkk bu amee aajo wala mu dëgmal xare la ko daan def pour ñaanaale profité woo ñaanaale soxlaam kon tabarakallahu sëñ Alioune ñaan li mu wax moom yonent bi ni mooy ngànnaay yu jullit sëriñ Cheikh Tidiane si mu baax mi firil ñu ko ci déggam nee na tubaab buy dem bomb la fi bàyyi njabootam leen bu ngeen jàqee tiire leen waaye yonent bi nag bi muy dem ñaan la fi bàyyil njabootam ni bu ngeen jaaxlee rek ñaan leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.